الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen mbokk Imam Moctar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen ayu bis bu nekk di weer wi nga xam ne ci la yàlla subhaanahu wa taala wàcce suñu téere bu tedd bi di alquranul karim yàlla wax na ko ci alquran mu ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqan weer wi di shahru ramadan ci la wàcce sunu téere bu tedd bii di alquranul karim muy njub ñeel doomu aadama yépp di weer woo xam ne moo raw mbooleem weer mbooleem fukki weer ak ñaar yépp weer wi moo leen raw ëpp leen ay ngëneel ndax ci lañu wàcce téere bii di alquranul karim waaye itam weer la woo xam ne wu bëri yiw la wu bëri ngëneel la raw weer yépp ndax lan bépp jëf ju baax joo ca def dañu koy ful doublé ko fay la ko ëllëg yawmal qiyaama waaye tamit bépp ñaawteef boo ca def tamit dañu koy ful duma la ko ëllëg yawmal qiyaama leen si yàlla musal kon mbokk yi nanu profité ñun ñëpp ci weer wi nga xam ne mooy weeru koor gi di dëgg ñuy dëgg man def ci lu baax wax lu baax dimbali suñu kémte lay tan kàttan képp koo xam ne loxoom jotul ginnaaw rawat na ci jamono yii nu nekk ak épidémie bi nga xam ne mooy Covid 19 di coronavirus nga xam ngeen ni bépp sarax wala bépp ndimbal goo def ci biir weeru koor du nuroo ak bi nga xam ne def nga ko bu dul koor kon bépp sarax wala bépp ndimbal goo xam ne jox nga ko miskin ku ko aajowoo ci biir weeru koor loolu dafay am gëneel yu mag dafay nekk loo xam ne lu rëy la fa yàlla loo xam ne luy ful la luy doublé la yonent bi alayhi salaam moo ni afdalu sadaqatu fi ramadan mu ni sarax si gën soo xam ne mi ngi koy def mooy sarax bi mu génne ci biir weeru koor kon loolu moo tax man leen weeru koor
lépp loo ci def rek dañ koy doublé dañ koy ful yàlla fay la ko subhanahu wa taala. nanu profité tam ci biir weeru koor wii ñuy teg man mbokk tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala defar suñuy jikko fóot suñuy xol yi te yéenante lu baax. loolu bu ñu ko defee rek yàlla jéggal ñu suñu bakkaar te teggil ñu nattu bu rëy bii nga xam ne teg na ko bu ñu ko defee yàlla nañu teggil nattu bu rëy bii mënu teg ko àdduna bi yëpp di coronavirus. kon daal nañu tuub dellu ci yàlla defaraat xol yi yéenante jàmm bu ñu ko defee rek yàlla dimbale nu sang nu malaanu yërmandeem musal nu ci jàngoro yi nga xam ne tey mi ngi lëmbe àdduna bi. koor nag mooy jaamu yàlla gi nga xam ne moo gën a rëy bu ñuy def ci biir weeru koor. kon jaamu yàlla bi gën a rëy ci biir weeru koor mooy ñu wooral yàlla weer kon koor googu nag yàlla daf ko def mu nekk farata ci bépp jullit boo xam ne fekkee nga weer wi te dara jotul la amuloo benn ngànt nga woor koor bi yëpp farata la ci yow. ba tax na kon may ñaax doomu aadama bu nu ko caaxaane moom koor boobu nanu xam ni farata la gu yàlla gàll suñu loos comme ni mu farataale julli juróom ci ñun. ba tax na nan ko waajal képp koo xam ne amuloo ngànt obligation la ci yow farata la ci yow nga woor koor du bu ma neexee ma def bu ma neexee ma bàyyi waaye nanu xam ne farata la gu yàlla gàll suñu loos. yàlla wax na ko ci alquran mu ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun mun yéen ñi gëm yàlla dama farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci xeet yi leen fi jiitu woon. kon nag nga xam ne li obligation la ku yàlla gàll suñu loos ñun ñëpp. koor nag mbokk yi bu ñu koy firi mooy fegu mooy nga téye sa bopp sàmm sa bopp téye sa làmmiñ sàmm sa mboole mi cër bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi ànd ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor waaye tamit bàyyi itam lépp loo xam ne wala bépp jikko joo xam ne jikko ju suufee la lu mel ne jëw sa mbokk jullit lu mel ne wax lu dul dëgg lu mel ne rambaaj lu mel ne yàq ay diggante ak mbooleem jëf ju ñaaw wala jëf ju suufee loolu boo wooree da nga koy bàyyi muy jëf yoo xam ne sax même bu dul koor sax da nga ko tere ab jullit rawat na nag ci biir weeru koor lii yëpp ku woor da nga koy moytu. moo tax tey ki woor ba noppi te bàyyi woo di jëw bàyyi woo di rambaaj bàyyi woo di wax lu dul dëgg bàyyi woo di tappale bàyyi woo di def njuuj njaaj kooku daanaka dañuy xiifal sa bopp rek yàlla si yàlla musal. kon nag koor nañu xam ne du bàyyi lekk naan rek waaye koor mooy sàmm sa mboolee mi cër fekk say bët mooy di xool lu xaraam say nopp mooy di ci déglu lu xaraam say tànk bul dem ci bërëb bu xaraam sa làmmiñ wi surtout nag nga fekk ko téye ko bàyyi di jëw doomu aadama yi bàyyi di wax lu dul dëgg bàyyi di jaxase ay diggante bàyyi di tas mbokk loolu yëpp ki woor daf koy moytu même boo woorul sax ab jullit yooyu yëpp dañ ko tere. moo tax dañu moytu di xiifal suñu bopp xiifal sa bopp suba ba ngoon te doo ca am yàlla loolu dara jaw te yonent bi wax na ko nee na man lam yada qawla zuuri wal amalu bi fa laysa lillahi haajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharaabahu nee na ku bàyyiwul waxu caaxaan jëfi caaxaan te mooy koo xam ne bàyyi woo woor ba noppi di jëw di rambaaj nekk ci kenn xamul nee na kooku de sa ñàkk lekk ak sa ñàkk naan yàlla amu ca benn soxla kon kooku da ngay xiifal sa bopp. kon nu ñuy moytu koor bañ a nekk suñu coono te mooy di xiifal sa bopp suba ba ngoon kon mbokk yi nañu jéem a góorgóorlu jéem a topp suñu borom subhanahu wa taala rawatina ci occasion bii nga xam ne ubbil nañu ko ñu ñëpp muy koor ñu jéem si tuub jéggalu ko pour mu jéggalu suñu ay bàkkaar ñu ñëpp jéggalu suñuy bàkkaar waaye tamit sangunu malaanu yërmandeem musal nu tamit muccal nu tamit ci li nga xam ne mooy coronavirus bi nga xam ne tey mi ngi lëmbe àdduna bi yëpp waaye may jeexal tamit ci di ballu ñëpp xaq képp koo xam ne yaa ngi déglu audio yi wala enseignement yi njàngale yi may def maa ngi lay balu àq
waaye itam di sakku ci ñëpp tamit képp koo xam ne yaa ngi jot jàngale yi moo xam ci réew mi la ci Sénégal moo xam ci Afrique la moo xam ci Europe la moo xam ci Amérique la moo xam ci Asie la na nga nuy bàyyi xel ci ñaan loolu rek la ñuy sakku ci yéen mooy ngeen ñu ñaanal suba ak ngoon bu dëgg bëccëg ñun tam duñ leen fàtte benn yoon waaye itam nu ànd ñu ñëpp tam ñaanal Sénégal yal na yàlla def fi jàmm def ko tam ci àddina bi yëpp di ñaan yàlla subhanahu wa taala sang nu malaanu yëpp nu ndéem te musal mu tamit ci nu mu gën a gaawe ci li nga xam ne mooy jàngoro ji tey di coronavirus di lëmbee àdduna bi kon ma leen a jox rendez-vous fii léegi ñetti fan incha allah ci sunu émission bi ñuy tuddee Chronique Ramadan incha allah képp koo xam ne tam am nga question boo ciy laaj mën nga ko def ci audio incha allah daan la ci tontu ci sunu kéemtalaay kàttan aqulu qawli haza wastaghfirullah al-azim li wa lakum wa li saa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa ghafurun rahim. يا رب قصدتك وأنت الكريم دعوتك وأنت العظيم رجوتك وأنت رب العالمين ناديتك وأنت الرحمن الرحيم فيا رب ارحم عبدا ناداك وليس له سواك اللهم اكشف الغمة عن الأمة اللهم اصرف عنا الوباء والبلاء اشفنا شفاء تاما وعافنا في أبداننا وأخرجنا مما نحن فيه من الهم والحزن والكرب فأنت الله الذي لا يرد سائلا وأنت الله القادر على تغيير الحال لأحسنه وأنت الله الذي إذا دعي أجاب يا من يقول للشيء كن فيكون أن ترحم البلاد والعباد اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير ارحمنا رحمة واسعة وارزقنا عافية الأبدان ونور الأبصار يا كريم يا رحيم يا عليم يا رب العرش العظيم يا قاضي الحاجات يا كاشف الكربات يا مجيب الدعوات يا غافر الزلات نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام ونعوذ بك اللهم من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك وصل على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا ممن يصوم رمضان ويقومه إيمانا واحتسابا لوجهك الكريم يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا وجعلنا فيه من الفائزين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.